asalaamaaleykum mbokk yi topp ci Kaffrine TV 1 ñu fas yéene ñëw yéen ci ay xibaar ñeel fi nga xam ne mooy région bu Kaffrine waaye tamit ci biir réew mi danañ ci toftal li nga xam ne mooy sport tàggat yaram nañ koy dooree fii ci Kaffrine mbir mu yéeme mbir mu doy waar mu fi xew gannaaw boo xamee ne bi dañoo fekk benn xalel ci kër ga mu dëkk ñi faat ko faat bu ñaaw a ñaaw loolu nag mu ngi am tey jii fii ci quartier bu ñuy wax Escale xale bi nag dañoo fekk ñi rendi ko daal di ko làq ci benn bërëb ci kër ga nga xam ne fa lay yeewoo maanaam ci kër ga mu dëkk loolu boobu xibaar nag incha allah danañ leen ko toppal leneen ci xibaar ba tey fii ci biir réew mi ñeel biir réew mi fële ca Ndakaaru nag kaso bu camp pénal tey jii nii jàmmarloo bu métti doon na am ci diggante ña nga xam ne ñooñ leen fa denc ak ñi nga xam ñoo leen fay garde ñi nga xam ne ñooy prisonniers yi nag ne leen li leen naqari ba tax ñi def loolu ñuy def ci seen diggante pénitencier yi nee nañ rek ni ñu leen di foyete maanaam ni ñu leen di làmbatoo di ko làmbatoo seen i bagage ak ni ñu leen manqué respect loolu mooy loo xam ne métti na leen loolu nag lañ ne dañoo bëgg mu takk nu mu gën a gaawee loolu tax tey jii ñu doon jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñooy garde pénitentiaire yi leneen ci xibaar rek ba tey ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang moom nag nee nañ dafa nommé ki nga xam ne mooy Wally Seck ambassadeur bu RTS loolu nag doon loo xam ne naqari na lool ndaw ñi nga xam ne ñooy ndaw yi Sénégal rawatina ndaw yi patriote yi ndaw ñi nag nee nañ kii di Pape Alé Niang lii mu def tegul ko fenn ñu si bëree bëri nag di daal di kaas mu mel ni loo mbir la moo xam ne mu leen bett lool la maanaam loo xam ne xaaruñ ko woon ci ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang dañ ciy toftal li nga xam ne mooy wàllum tàggat yaram nag li ci gën a fës mooy Europe bi nga xam ne mu ngi daw jamono tey jii nag match yi jotoon a am Croatie moom moroon jàmmarloo ak ki nga xam ne mooy Albanie ndam demul nam dikkul kenn ku ne dugal na sa morom ñaari bal beneen match bi ci toppoon rek doon dox ci diggante Allemagne ak ki nga xam ne mooy Hongrie match boobu tamit ba tey Allemagne moo mën a ñaari bal ci dara loolu nag tax na rek bii di Allemagne daal di qualifié ki nga xam ne mooy Écosse nag tey jii nii moom itam doon na laale ak ki nga xam ne mooy Suisse match boobu tamit ndam demul ndam dikkul kenn ku ne benn bal la dugal moromam mu mel ni loolu moo li nga xam ne am na ci journée tey ba tey rek ci wàllum tàggat yaram programme tey nag maanaam ci programme suba yi ci alxames bi diggante ki nga match bi njëkk a daw nag 13h la diggante Eslovanie ak Serbie ñoo njëkk a daje 13h jotee gannaaw si gi nag bu 4h jotee maanaam 16h Danemark dina laale ak ki nga xam ne mooy Angleterre nag moom dafa soxla ndam rek ngir rek qualifié ci li nga xam ne mooy huitième de finale yi 19h ki nga xam ne mooy Espagne ak Italie ñoom itam muy match boo xam ne match bu ñëpp di xaar la match buy nar a métti la match boobu nag ku ci door ci ñoom ñaar rek day daal di qualifié moom itam ci quart de finale yi parce que ñoom ñaar ñëpp ku nekk am na 3 points ba tey ci mbirum euro boobu noonu ki nga xam ne mooy Allemagne mooy équipe bi nga xam ne moo njëkk a qualifié ci li nga xam ne mooy huitième de finale yi waaye équipe bi nga njëkk a toog tamit xam nañ ko mooy équipe bi nga xam ne mooy Hongrie ba tey ci wàllum tàggat yaram wax ci luy teel joueurs sénégalais yi li nga xam ne nag ki nga xam ne mooy Cher Ndour bi nekk fële ca Paris Saint-Germain moom nag nee na pare na ngir rek sol maillot Sénégal maanaam pare na ngir football équipe nationale bu Sénégal kii nga xam ne mooy Boulaye Dia nag démb doon nañ leen wax ne Lazio de Rome am nañ ñoom ñaar am nañ accord loolu nag wéral nañ ko tey ji ba ki nga xam ne mooy Lazio de Rome ki nga xam ne mooy Boulaye Dia dañ ko abal muy gannaaw bu mu joxee lu toll ci 16 millions d'euros leneen ba tey ci wàllu xibaar Nicolas Jackson kii di Nicolas Jackson nag dafa mel ni ñii di waa Atlético Madrid ñoom ñi ngi feeñaa rek seen bëgg-bëgg ngir rek daal di jënd ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson ngir mu fubal leen ci saison bi ñëw ba tey ci wàllum joueur sénégalais yi ki nga xam ne nag mooy Abdallah Sima ñii nga xam ne waa Brighton ñoo ko abale woon rek fële ci Rangers Glasgow waaye ñii nga xam ne ñooy waa Brighton rek nee nañ dañoo bëgg rek jëlaat ko ngir rek mu fubal leen saison bi ñëw fële ci Premier League ba Brighton nag ñëpp xam nañ ne équipe bu baax a baax la waaye kii di Abdallah Sima tamit ren ji wane na boppam ci fa nga xam ne fa la nekkoon di fubal jeexaloo ko li nga xam ne moom la météo fësal rawatina fii nga xam ne mooy diwaan bu Kaffrine météo nag li mu fësal mooy suba incha allah dana nekk bés boo xam ne bëccëg bi dana tàng lool ba raw sax bésub tey bi suba nag kon ñi ngi séntu tàngooru métti gannaaw boo xamee ne séntu wuñ benn yoon taw ci bésu suba bi suba nag ci suba si incha allah li ko dalee 7h ba 8h dina xaw a sedd ba yegg ci 25 degré waaye nag li nga xam ne moo gën a tàng moom ci diggante 4h la ba 5h maanaam 16h ba 17h dana yegg ci 38 degré incha allah mbokk yi lii moo fi nekkoon li gën a fës ci ay xibaar ñu ngi leen di sant leen gërëm di loon ngeen topp ñu waaye tamit di abonné